Bassirou Diomaye Diakhar Faye ki ko li muy nuyoonteel di ministre de l'environnement gouverneur Njaareem ndax moom nag moom mooy jiite région bu Njaareem ak maire yi nga xam itam ñoom ñoo fi nekk loolu mooy waral rek ak ki nga xam ne moo doon Serigne Bassirou Serigne Abdou Khadre ak li nga xam ne nii mooy yore maasu yoon bi li nga xam itam moom la kii nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikhul Khadim Serigne Mouhamadou Mountakha moom Serigne Mouhamadou Bachir ñaan suñu borom yàggal ko fi lool itam te mu ànd ak wér lool itam ci liggéey bi te ñu ànd ko ak moom la yebal ngir mu teeru kilifa gu mag gi nga xam ne itam moom la suñu borom teg ci bopp réew mi moom lay nuyoonteel noonu ak sang su baax si ma fi àndal di siyaaranteeg ñoom di ndokkalanteeg ñoom di itam saafonte ak ñoom ci li nga xam ne nii moom moo doon taxawaay bi ci li nga xam ne moo doon bés bi ci li nga xam ne itam moo doon bëgg dëkk bi di Touba saa suy am gan yi nga xam ne itam moom la suñu borom dénk dëkk bi di Touba day yebal ñi ma war a yebal ngir ceeral ko ganam googu fonkal ko ganam googu siyaaral ko ganam googu itam dalal ganam googu loolu mooy aada jiñ fi fekk loolu mooy warma jiñ fi fekk loolu mooy sutura siñ fi fekk mooy njàngale miñ fi fekk mooy xam-xam biñ fi fekk te ku nekk itam man cee am mbind ndax gan moom day doon koo xam itam fu ñu war a sagal la day doon koo xam itam fu ñu war a wormaal la dañ war a doon tam fu ñu war a jox dayo la kon loolu mooy itti ji nga xam ne tey ji moom moo doon lañ fiy taxaw ci dëkk kon nag dañ leen di bàyyi rek ngeen dund ambiance bi nga xam ne moom la ñuy gis noonu xam naa ne mbooloo fi nekk nag bëgg nañ ci gis njiitu réew mi moo war itam ndeysaan soxna yaa ngi noonu di ko wane itam mbégte moo xam ne am nañ ko ci kawam di yëkkati turam loolu yëpp di wane itam daanaka téye guñ ko téye ak jàpp guñ ko jàpp ak rafetlu gu ñuy rafetlu itam lii doon teew gi mu teew fii c'est des poignées de main extrêmement chaleureuses entre le chef de l'État et cette délégation-là qui est venue l'accueillir ici dans la ville sainte de Touba pour témoigner au chef de l'État. ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy alxalifatul aam li tariqati almuridiya xafidahu llahu taala wa raha di dalal ganam gi nag di président de la république Bassirou Diomaye Faye di rafetlu tànk yi nga xam ne def na ko ba ñëw fii ci Touba ngir bis bi nga xam ne ñaari bis yu daje la muy bisub mbale ak bisub jëmbatum garab kon bala maa dugg ci njëriñu garab ndax du gudd ndax kàddu yi day gàtt mooy jotle cantuk sëñ bi ak ngërëmam ndax xam na responsabilité bi nekk ci sa loxo mooy responsabilité bu diis muy yanul Sénégal ñëpp ku tiit wala mu jaaxle wala mu am soxla sax xel dem ci yow loolu responsabilité gënu ko diis kon kum nekk ci yow doo tala lekk doo tala nelaw bi nga fi toog ak léegi nag yàggagut ndax ëppagut ñeenti weer waaye bi nga toogee rek li nga njëkk a def mooy xam diine ni mel ci lislaam nga siyaare kilifa diine yi njëkkee ko ci moom loolu nag yëg na ko sa yoonu tey wii itam xam na ne Sénégal gépp yaatu na te fu ne mën nga ko faa def nga tànnaat Touba def ko fi loolu jëf ju rëy la joo xam ne tuutiwut ci moom kon mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yan bii nga xam ne ci dogalu suñ borom ko teg ci sa loxo yàlla na la ko wooyo falal ba fa nga bëgg a yóbbu réew mi yàlla dimbale ci kattan ba nga yóbbu ko fa ndax réew dafa diis waaye suñu borom nag wa saadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha kon kum ko jox rek dana la ko téeñal kon mi ngi lay ñaaral bu baax di rafetlu it ñëbbatu garab lii ndax garab dafa am ceslaay lu dëgër ci lislaam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon jëmban garab lu am njariñ la ci nit ki bi muy dund waaye bu faatoo njariñ la ci moom njariñ la it ci àdduna ndax xam ngeen ne
fii jamono toll bari na lu àdduna si di daje ci réew yi mooy li ñuy tudde taxayurul munaax te mooy changement climatique bi am fi daa sedd di tàng fii sedd di tàng di wàññiku ak ndox mi di gën a wàññiku wala muy def mbënd mu bare bari loolu bokk na ci garab di ko indi yoonu murid nag yàlla def na naka jekk fonk mi ngi soññu bokki réew mi yëpp ndax loolu réew mi yëpp ko bokk waaye ñim sañ a digal mu taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag mi ngi leen di jox ndigal ñu ànd ak ñoom ci xalaat bu rëy bii nga xam ne bu sottee réew mi yëpp ko jëriñoo ndax garab am na solo Sëriñ Tuubaa ca njaareem bokk na ci waxtaan yi mujj wax ak xay goo xam ne wax naa ne xay gii maa ko jëmbatoon ci sama loxo te màgg na ba may jëriñoo ker gi kon wane na ne yàgg diwuma ci àdduna ñu ngi fi wuute ñëpp itam tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mbale mii nga xam ne bokk na ci xalaat yi nga njëkk andi moom bi mu nekkee Serigne Touba màggat gi bu ko masaan woote li muy njëkk a def mooy woote am mbale tàmbalee ko ci boppam nag joxe misaal mooy comme nii nga def mbale mi bu ko masaan tibb ci poosam la koy def ngir wantaali bi yëpp ni ñu war a def Cheikh Mouhamadou Fadil bi mu dikkee itam noonu la ko wéyalee Touba boobu bi mu ko goree ba mu noppee daa santaane ne nañ fi jëmbaatil garab Cheikh Abdoul Ahad 1976 woote ba mu woote woon góor Touba belal ngir ay tool ba mu noppee dafa wax ne booba ëppoon na téeméeri junniy garab yoo xam ne desoon na mu séddale ko réew mi ngir xam ne réew mi ko war a bokk ndax lam laajoon nit ñi dañu andi lu ko ëpp mu ne digle naa nag ne bépp taalibe bu ko man bu ne na fexe ba bundu këram mu jëmbat fa garab daan ne nag ñëpp la war waaye ñun yoru murit ñoo ci raw ndax ñun suñu der daay yàqu ci ne ñoo yàq àll bi ndax tool yi ñu gor mu ne kon digalati naa képp koo xam ne gorati nga genn garab nga jëmbat juróomi garab kon lu wax jooja daanaka mën naa dir siwaat ba tey ji kon loolu ñi fi nekkee Sëriñ Tuubaa ñëpp suñu saaliw dégg ngeen mu wax Xelkom bi mu ko goree dafa santaane waat am jëmbat ndax loolu mooy aar suuf si mooy aar environnement bi mooy aar dundu nit ñi ndax gaz carbonique bii nga xam ne moom lañ nit di génne bu fi garab yi néewtoon doomu aadama yi duñ dund kon lu am njëriñ la ñi ko fi wutuwaay ñëpp Cheikh Abdoul Khadir ba ci Cheikh Saliou Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci ak Cheikh Sidi Moukhtar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëwee itam kon ne ci lim njëkk a def digle ne nañ jëmbat garab yi ci dëkk bi joxoon ndigal waa daayira Touba ci kanam ci njiital Serigne Abib mi ñu jëmbat ko fii ci yoonu Mbacké bi ba daaw mu joxe waa ndigal ñu jëmbataat ko ci ñaari waay yi nekk ci yoonu gàggu bi ba nëgë ni daaw bi màggal Touba gi jàllee ci weeru gàmmu bi muy weeru septembre ci fin nawet bi la ma joxaatoon ndigal ne ma naa jox ndigal Serigne Amdi Sëñ Moodu Mbend muy xalifa général de Baye Fall ñu jëmbataat corniche bi te ba mu noppee itam tegoon na ci xalaat ne bu déwénee nañ fexe ba jëmbat 100 mètres bi ngir xam nañ ne loolu bokk na ci li wàññi tàngoor bi moo àndoon koog waa commune Touba Mosquée ci njiitalu Serigne Abdoul Ahad Ka moo andi garab bi Baye Fall yi def ko ni ñu ko defoon kon nag bu yàlla defee nga ñëwaat tey jii kon fekkoon nga leen ci waaye lii ab soññ la soññ bi nag la ci ëpp solo mooy ñu fexe ba bu liggéey bi àggee ñu topp ko garab guñ jëmbat mu bañ a dee ndax sëñ Blaat ci biir wax ji waxoon na ne garab léppay dee doomu aadama sax dana am ñoo xam ci seen biirum ndey la ñuy dee waaye mi ngi digal garab goo xam ne jëmbat nañ ko bu dee nañ fexe ba jébbi ba mu jébbiwaat kon nag foofu la ñuy jeexale kàddu yi di sant ñëpp ku ma fàttee tudd di la jot la cantu sëñ bi ak ngërëmam di la xamal ne taalibi Serigne Touba ak Serigne bi seen yitte jëpp mooy Touba seen yitte jëpp mooy yoonu murit xam nañ nag ne bi mu fi toogee ba tey sa yitte jëpp jëme nga ko ci Touba jëme nga ko ci Sénégal gépp waaye cër bi nga di séddu Touba Serigne bi xam na ko kon loolu cant ak ngërëm ak ñaanal la ndam ci li ci sa kanam rek lay def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh loolu mooy
ci Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre fi mu nekk nii nag njiitu réew mi ci boppam moo ko Serigne bi ñu ngi jëmbat garab gi nga xam ne moo doon mango gi nga xam ne tey jii moom moo waral bés bi ñu dajale ci dëkk bu tedd bi di Touba mu doon bés bi nga xam ne itam moo doon bésu njëmbatum garab gi kon njiitu réew mi lañ gis noonu mu téye garab gi ñi mu àndal itam ñu jàppale ko ñu jëmbat garab gi ba li nga xam ne itam moo doon yaakaar jiñ ci am itam dara bañ cee yàkkee ko njiitu réew moo jàppal noonu boppam peel bi ngir mën a liggéey bi nga xam ne itam liggéey bu ñuy def la saa suñuy jëmbat garab di jël itam suuf sañ ca gase di ko ca delloo ca kan ma nga xam ne itam moom la ñu gas fefe ngir mën caa jëmbat garab gi kon nag peel baa ngi noonu garab gaa ngi noonu kan maa ngi noonu nañu koy itam sóolee ngi noonu ngir lépp loo xam ne itam moo doon la koy màndargaal rek mu doon lu ñuy wattu di ko sàmm di ko roose ak itam di ko toppatoo ba lii nga xam ne itam moo doon yaakaar jiñ ci am dara bañ cee yàkkeeku garab gi nag moom xam naa ne garabu kilifa lay doon ndax kilifa yi nga xam itam ñoo ko téye ci seen itam loxo yu tedd yi daal di itam barkeelu ci liggéey bi am itam ñaan goo xam ne nag da cee jiitu ñaan googu ngir mën a lépp loo xam ne ni itam moo doon la koy barkeelal la koy dundal la koy suuxat mu bañ a doon ndox ba rek bañ a doon suuf sax waaye ñaan nga xam itam suñu borom moo ñuy sàkk itam ngir ñu koy ñaan ndax moom moo sàkk ku koy ñaan itam bëgg kuy torox la itam di xam ne garab gi ñu jëmbatee ji bu jébbee bu saxee bu itam naatee suñu borom la bu itam amee meññeent suñu borom la bu amee ker suñu borom la buñ ci keppaaroo suñu borom la. ci liy jëmal dëkk bi ci kanam waaye dañoo def jàlloore ci jëmbat garab bi ma doon waxtaan ak ministre bi lan moo tax ngeen tànn Touba pour ñu doore fa reboisement bi daf ma wax ne dañoo gis fan yi ci ndigalu xalif général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wër waa Touba ci kanam dañoo def pépinière bu mag a mag a mag a mag wax na ma ne sax pépinière bi egg na ci 20 junni ak juróom-ñetti junni ci garab muy 28000 garab yoo xamante ne mu ngi fii ci Touba ci pépinière te ñu war ko jëmbat ñu di leen ci jaajëfal bu baax di leen wax ne lépp loo xam ne gouvernement bi mën na leen ci gunge jaare ko ci ministère de l'environnement wala yeneen ministères yi taxawaay boobu dina mat sëkk parce que li ñuy ñaax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci communes yi rawatina communes yi nga xamante ne dafay am mbooloo gu bare kuréel yi fa nekk lëkkaloog maire yi pour ñu taxawal ay pépinière yu mel ni pépinière Touba ci kanam muy pépinière boo xamante ne dañ ko jëmale ci li saxal ay garab ci dëkkuwaay yi sànq le porte-parole xalif bi ñu sëñ Bass Abdou Khadre ma koy jaajëfal bu baax ci teewaayam ak ci kàddu yu rafet yu mu yëkkati mu ngi wax ne ci ndigal yi sëñ Touba joxe woon ci jëmbat garab di ci ñaax taalibe yi def ko lal ci garab bu amul dund ju mën a am ci kaw suuf mu méngoog slogan bi nga xamante ne maanaam bàkk bi nga xamante ne moom la ministère de l'environnement jël at gi muy garab moo tax ñun suñu teewaay gi ci àdduna mën di wéy mooy l'arbre notre assurance vie kon fépp fi nga xamante ne ci Sénégal woo nañu ñëpp pour ñëw ci bés bi taxawoo ko nu mu waree pour jëmbat ci nu mu gën a bare ay garab ci gox-goxaan yi ci dëkkuwaay yi dañ koy def ci logique co-construction bu ñu nekk ak Sénégalais yi bi ñu toogee ba tey maanaam liy defar Sénégal na Sénégalais bu ne jàpp ne mu ngi ci loxoom ni mu nekkee ci loxo président de la République nu mu nekkee ci loxo ministre de l'environnement nu mu nekkee ci loxo bépp agent ministère de l'environnement kon ci misaal ni saxal ay garab ak toppatoo leen ba ñu màgg nu mu nekkee wareef ci agent eaux et forêt noonu la nekkee wareef ci bépp citoyen Sénégal bi nga xamante ne bëgg nga di dox di gis ay garab bëgg nga booy dox ba sonn nga am foo feexloo ci ronu garab bul xaar ne garab boobu keneen moo ko war a jëmbat ba mu sotti nga ñëw toog ci suuf si waaye yow tamit da nga am cëru ak devoiru saxal ay garab di leen toppatoo 28000 arbres maanaam 20 junni ak juróom-ñett ci garab yoo xamante ne ci ren gi kese waa Touba ci kanam saxal nañu ko
balaa muy am sens ñëpp ñi nga xamante ne ñoo dëkk Touba taxawoo ci li tax ñu arrosé ko ba nawet bi génnee ba garab yi mën a dund. waaye ministère de l'environnement boo xoolee ci lu mu recensé yëpp ci ay garab ren gi ëpp na 5 millions juróomi millions ci ay garab yoo xamante ne ci journée gi ren gii nii rek war nañ ko jëmbat ci gox-goxaan yi Sénégal yëpp. ngallaawaay nañu fexe ba ci 5 millions yooyu li ci gën a bare mën a dund ba taxaw, ndax bu ko defee at bu ne bu yàggee Sénégal naataange dina fi dellu ci waat jaarale ko ci garab foo tourné gis ay garab te mu doon loo xamante ne day gën a ñongal dund gi ci biir Sénégal. kon sant nañ ñëpp ñi nga xamante ne ñu gis leen ñu bañ leen gis, ñu dégg leen ñu bañ leen dégg, wala ñoom ñu gis ñu wala ñu bañ ñoo gis ci journée. liy defar Sénégal na Sénégalais bu ne jàpp ne mu ngi ci loxoom, ni mu nekkee ci loxo président de la République, nu mu nekkee ci loxo ministre de l'environnement, nu mu nekkee ci loxo bépp agent ministère de l'environnement. kon ci misaal ni saxal ay garab ak toppatoo leen ba ñu màgg nu mu nekkee wareef ci agent eaux et forêt, noonu la nekkee wareef ci bépp citoyen Sénégal bi nga xamante ne bëgg nga di dox di gis ay garab, bëgg nga booy dox ba sonn nga am foo feexloo ci ronu garab, bul xaar ne garab boobu keneen moo ko war a jëmbat ba mu sotti nga ñëw toog ci suuf si, waaye yow tamit da nga am cëru ak devoiru saxal ay garab di leen toppatoo. 28 000 arbres maanaam 20 junni ak juróom-ñett ci garab yoo xamante ne ci ren gi kese waa Touba ci kanam saxal nañu ko. balaa muy am sens ñëpp ñi nga xamante ne ñoo dëkk Touba taxawoo ci li tax ñu arrosé ko ba nawet bi génnee ba garab yi mën a dund. waaye ministère de l'environnement boo xoolee ci lu mu recensé yëpp ci ay garab ren gi ëpp na 5 millions juróomi millions ci ay garab yoo xamante ne ci journée gi ren gii nii rek war nañ ko jëmbat ci gox-goxaan yi Sénégal yëpp. ngallaawaay nañu fexe ba ci 5 millions yooyu li ci gën a bare mën a dund ba taxaw, ndax bu ko defee at bu ne bu yàggee Sénégal naataange dina fi dellu ci waat jaarale ko ci garab foo tourné gis ay garab te mu doon loo xamante ne day gën a ñongal dund gi ci biir Sénégal. kon sant nañ ñëpp ñi nga xamante ne ñu gis leen ñu bañ leen gis, ñu dégg leen ñu bañ leen dégg, wala ñoom ñu gis ñu wala ñu bañ ñoo gis ci journée bi ci suñu taxawaay ñu ngi dem di jëmbat ay garab ci moment bii ñu toll nii di ko defee Touba. ñu xam ne lii rek symbolique la ci dayob dëkk bi, waaye symbolique la tamit ci taxawaayu waa dëkk bi ci yàgg saxal ay garab te gën cee taxaw. ñu gën di leen ñaax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen jox tamit mu doon royuwaay ci ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ciy góorgóorlu ak ñeneen ñoo xamante ne war nañ cee gën a góorgóorlu. ndax bu ko defee ñun ñëpp buñ ko bokkee ci Sénégal am taxawaay boobu, bu yàggee lépp luy avancé désert ak désertification ak ci fépp fu mu mën di nekk ci Sénégal dinañ ci andi saafara ci nu mu gën a gaawee. lii moo nekkoon luñ koy dooree di mujjee ci gën a ñaax ñi ci am taxawaay, di leen gën a soññ, waaye tamit di leen jaajëfal bu baax a baax muy ñëpp ñoo xam ne taxaw nañu ci jëmbatal ay garab tey, waaye ñi nar a taxaw tamit pour gën a suuxat garab yooyu ci di leen arrosé, ci di leen toppatoo, ci di leen ñàgg pour dal gën bañ leen yàq. lii moo nekkoon kàddu yoo xamante ne bëgg